ndam yàlla na leen fa yàlla may ndam ñu am fa jàmm ñibbisi waaw sénégalais yi ko bëgg daal yàlla nañ kontaan ci loolu am ndam. ñu ngi leen koy wax ay ndam yi vraiment ñu ngi leen wax ñoom ngan di félicitation yooyu parce que Lions yi démb moom féexal nañ suñu xol yi bu baax a baax. waaw sénégalais yi nga xam dañuy déglu seetaan Sénégal te yéenewuñ ko ndamit bëgguñu équipe nationale Sénégal gagné yàlla bu sol seen xol féex waaye yàlla nañ am jàmm. amiin yaa rabbi yàlla na ñëpp am jàmm. ayca Ndiaye maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo siyaar bu baax Ababacar maa ngi nuyu Ndoye Bane. waaw maa ngi nuyu waa Sénégal di am mbégte di ànd ak ñoom ci Xalass suñu journal fait divers. lundi bu nekk lundi ba vendredi ci semaine bu nekk. mbégte mu yaatu la ñuy am di ci ànd ak ñoom Ababacar. ayca am na solo. waaw waaw Xalass di fu mu toll. Xalass fi mu toll. waaw yal na yàlla may ndam. da nga noppeeku Ndiaye yal na yàlla mayaat ay ndam. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. coupe bi yàlla na ñëw. ñu bëgg ñëw Xalass gi tey coupe d'Afrique bi la war a doon. c'est que yéen lan loo leen di mel ni ay Burkinabé ni. non c'est que xam nga lan moo tax man sama xol bi dafa xaw a kii daal parce que bu ñuy am ndam am na ci ñoo xam ne ay. waaw dégg naa am na ko ci gaañu waaw fële ca Wakaam bi Sénégal gagné. am na benn paa tamit bi fi naa bu dëkk xom fan boo xam ne dafa amoon 3 mois ngi nii waxul doxul. démb la wax démb la dox. waaw yàlla na sax démb la wax démb la dox ndax victoire bi. ñuy ñaan jullit yeeg ñi dul jullit ak kilifay diine yeeg kilifa aada yeeg ñëpp nañ ñaanal seen doom yi ca Égypte ñu am ndam na ñëpp ñaan ndam ku nekk loo xam Ndiaye la nga xam naa ne xam nga dara. déet ku nekk la nga xam daal wone ko fii ci seen abaa ñi fi xam dara xam nañu ko xam ne bu match bi day commencé day ñëw naan la match bi nii lay demee nga toog di gis loola bu match di amati bul waxateeg man Bane moom nee naa la moo lii laay wula soli Bane final bi ba keroog ñu koy joué waaw bul ne ma nii lay dem ba ma ne leen non yow da ngay yàq suspense dama la koy ñaan rek bul ma waxat ni muy dem ko wax lay demee bu fekkente ne mën nga daal waaw da ngay ñëw ne ma Ndiaye billet Égypte mi ngi nii demal nga seetaan Ndiaye ça fait 2 mois avant gaynde yi dem laa leen waxoon lii waaye dëgg la de ngi gëmu leen ma dëgg rek la yàlla bëgg de waaye yàlla na yàlla def jàmm daal dëgg la de na ñëpp am jàmm tey sama buxaaba bi waaw ku ne amin yàlla na nga am jàmm amiin yaa rabbi Bane Xalass kii jabaram a ko tooñ kontaanul ci jabaram de lii du adultère déglu ko sama soxna la dama ko takk fi ma ko war takke laa ko takke na lu bëri li nga xamante ni muñal naa ko pour ci wàllu jëkkër ak jabar sàng naa ko sutura dafa ma ko takkee lu góor di soxla si jabaram soo ñëwee fekk ma ko si moom ma boole lu ma neex ak lu ma naqadi yëpp sàng ko sutura nekk ak moom si njëkk teranga waaye man nag dama feebar sama tànk day metti am na 2 doom yu góor kenn ki nag mu ngi nii tëdd dina law keneen ki yóbbu nag ma feebaree saari ne lu ma indi laay problème ay wax yu sew man nag damay muñ ma toog ma bàyyi ko ba keroog toog si yàgg saa sama doom bi di jooy si guddi ma ñëw dikk mu jox ñu portable yaay ci portable am sax xamoon ni ubbee code bi sama doom ji ubbi code bi ma ubbee code bi ma téye portable bi rek ay vocalam dal ma moo ko waaji su laa woo sama nijaay nag tegal ko audio yi sama nijaay déglu ko ma koy wax ma envoyé ma audio man maa tey lu ma neex laay def sama ko mënee doublé sax dama koy doublé yow waa jooju moo la gën. man la li nga ma def nii boo ma ko defaatoo ma def lu gën a raw lii bi yóbbu ko ci réseaux sociaux li ma si def dama si fier laa la wax man gisuma lu may ragal man gisuma lu may ragal te bon xoolal nit laa ragalul si boppam man li may def yàlla naa koy seet waaye du nit waaw yow jaraloo ma may fenn keneen jaraloo ma fenn déggoo ma ne aji sa la gën fuuf li ma def nii mënoon dama koy doublé waat te dama koy defaat ndax yow traître nga xamoo lu baax daa xalaat ju dugoo fu baax loolu nga mën a mel ni nga mel. lu ne wax ma ko waaw léegi nag war naa ko plainte yóbbu naa ko yoon waaw xamante naanu maa moom kay bëggante naanu xamante naanu waaw xamante naanu maa moom papa moo ma ko may papa si jëm boppam moo ma ko may ndax sama yaay njëkkoon na ma wax lu mel nii si moom ni ma kii diw normal mu ni ko meer mun ma waaw man ko loolu man mun ma ko gis ndax man tegu man sama bët boo tegee sama bët mën naa aate mais du ma tegul sama bët du ma ko gis Bane
lii ma def réccuwuma ko yow nii kii moom lan la def. moom lu kii gis ba. lan la ko def. waaw lan la ko def noonu lan la kii gis. lu mu gis ci portable. waaw te na xale faa yu nag nañ mooy seen doom yi xam nga seen doom yi ñooy xam seen. seen code yi. doom jaa ko ubbil code bi pour xam naa pour mu fo. jëkkër je gis fa lam fay gis. la mu gis ca portable ba benn lu ndaw rek lañ leen ciy jox déglul. kaay ma sang la ñëw ma sang la man dama bëgg ak ñëw ma sang la danga soo déggee déggoo ma ñëw di def say service sax daf ma neex ñëw rek def say service ma def ma neex kaay ma sang la man dama yaakam sangoo yow looy xaar ñëw ko waxal waa lu leer wax ma lu leer gaaw balaa tabaski bi daal dafa ma ma bëgg ok balaa tabaski bi daal dafa ma ma bëgg. waaw yow sama naa ba pare sax demee fa noonu sax audio moo fi nekk moo tax ma ne la sànq bu ma la vocaloo rek xamoon nu mu fa demee bëgg naa wax ak yow mais moom moo wàcc instant bii nii wax ji du mën a sori. wax ji kay du mën a sori ki ne ci buum mooy wax ni keek ay ma sax. ak faram. déedéet taxawal. waaw yàlla na Sénégal waa ji njëkk a wax. waaw mooy mais dafa jël téléphone jabaram. waaw. gis ci ay message yoo xamante ne ji neexu ko. ay lii ñu mujjee dégg moom la dégg ci moom la gis comme message ci téléphone. dafa bokk ci yi mu gis. ak yi mu dégg lii benn la ci. léegi ki doon wax naan kaay ma sang la kooku mooy jabaru waaj. mooy jabaru waaj waaw. ki mu doon wax naan ko kaay ma sang la kooku. mooy far wi. faram la. waaw far bi sax mujj na ko tontu boo dégloo nee na ko dama sangu ba pare nii. te fi ma nekkoon ay nit a fi waaw te fi ma nekkoon dafa instant bi may envoyé message daa fekkoon may sangu loolu ak far wi tontu. ndax bii sëy moom dina continuer. faru jabaru jàmbur la. te li ci gën a garaaw jëkkër ji dafa feebar ndeysaan dafa feebar torop ba mënta bouger. xoolal boobu baraaye. xam nga. au lieu que mu assister ko ñii la koy def dégg nga ndaw si nee na ko mooy maa tay yóbbu ko ci réseaux sociaux yi. xam nga foofu soo demee ba egg fa ak jigéen rek mooy c'est fini. dëgg la waaw parce que ci biir yoo xam waa ji dégg naa mu ne yóbbu naa ko ci yoon. waaw porte lu ñuy def ci yoon. da ngay na ko porter plainte ndax adultère. après di ko infraction la de. infraction am na lu ko gën a gaaw. lu ko gën a gaaw. infraction la waaw. dëgg la ma ne ko am na lu ko gën a gaaw. tapé yaa ngay apprécier. comme moom affaire bi toll na ko fii. wóolootul femme bi. waaw am na yu mu découvrir boppam gisal ko boppam. waaw. day jarul dem di yóbbu ci yoon police ak gendarmerie. soo bëggee noppalu. waaw soo bëggee noppalu daal. mu yeewi ko. waaw est-ce que waa ji amul lu ko metti loo xam ne. da koy am lu ko metti mais na ko. mais xam nga problème mu fayantoog jigéen mooy mais boo amee ndam gàcce la boo amul ndam gàcce la. mais Ndiaye ku nekk ak yow ci jàmm ak salaam ba feebar tànk bi di metti nga am yoo xam ne da nga ko koy def tamit Ndiaye vraiment Ndiaye am na yoo xam ne dafa metti ci xol de. waaw déet mais li ma la mën a xamal daal mooy jarul di guddal ab jël wala mooy woowu ay mbokk ànd nga ak nit. ak loo ko bëgg-bëgg. li muy def doyul am nga ciy soupçon dem nga ba yàlla weer ko. yeewil gis nga ne li nga ci doon bañ yépp mu ngi ci. leneen loo fa dundaat yaa ko teg sa bopp. wolof nee na daagu fañ la nobe. comme moom li mu doon séntu ci femme bi amu ko. ay naqar la ciy séntu mi ngi feebar yëf yi ñëw na ba yegg ci rajo li ko femme bi tontu femme bi weddiwul. rëccuwul deful dara. moom dafa assumé ba pare tegal ko ci ne ko leneen lay def. waaw mais na ko dem defee feneen nga noppalu. moo ko ay yóbbu léegi moom bu demee police wala gendarmerie wala tribunal lu muy wax. c'est que am na jabar yoo xam ne wala ak jëkkër yoo xam ne soo ko amee nga tàggali ko ak ñoom mooy sa jàmm. yàllaa ngi lay woñ ay signe que ñoo naan la wàccal kii. parce que li koy waral mooy dañuy dugg fu ñu war a dugg rek. waaw des fois nga am dugg foo war a dugg sax mu demee nii. non foo war a dugg dëgg. ban boo fa duggee doo fa génn. waaw doo fa génn mais. voilà Ndiaye. fa xasal mu roon moom da caa taxul woon rek. ba ma ni. Ndiaye des fois nga dugg foo war a dugg. baan loolu mun takk fa rip. nit fu mu war a dugg. waaw. daal boo sol mu jot la. waaw jarul summi. waaw léeg-léeg daal mais bu xatee di nga ko summi. waaw bu jotul di nga ko summi. waaw léeg-léeg nga mu dagg de. waaw loolu kooku moom daal bu dagg la loolu mooy li ma la wax rek. Ndiaye. kii damaa la. Ndiaye. kii damaa yóbbu ci auberge. ñu ngi sant di gërëm Aliou Cissé ñoom Sadio Mané ak ñamu àndal ñëpp ñu ngi leen sant di la gërëm. Ndiaye kii ñooñu nekkuñ ci auberge de stade lañ ne. xamoon logique pour logique Aliou Cissé warta entraîné Cheikhou Kouyaté. lu tax tolloo wu ñuy galo. kee ko pële.
galon ñaari soxna kee ñaari soxna la yor. logique pour logique waru ko entraîner. ko war a entraîner. Aliou Cissé war a entraîner. vive la polygamie. ko Cheikh. gisoo Kouyaté ni mu changé statut. polyvolant ba polygamie. Kouyaté de. seetloo Coupe d'Afrique bi. non la réew mi doon wax yii. man waxuma yow ci Coupe d'Afrique bi ñin doon xas ñëpp am ndam ci Coupe d'Afrique. ñun waxuñu wax kenn du Cheikh Kouyaté. barke Rasulullah Viviane Diattaye sa yaay Khady Diattaye sa yaay ci pire gu rëy. waaw maximum rek. maa ko wax. maximum bu tontu. ndamul Sénégal li nag ku mu neexul tegal ma ku mu neexul toppal fële ku mu neexul jàllal na le sunu xol yi yéena ci ne kon neexu leen victoire bi ku mu neexul randul na le. kii nee na kii da ko yóbbu ci auberge. ndaw si dafa dem marché di jënd njaay yaa ngi soog a wax lu ñu mën a dégg. dafa dem marché di jënd am fa client am di jënd lu mu am ci moom la koy jënde xam naa waa ji da ko yàgg a xeemeem nag. moo dem fa bu jënd mu gasal ko lalal ko piège xaar boobu ndaw si di ñibbi mu arrêté taxi ne ko kaay ma yóbbaale la. waa ji borom magasin la. waaw borom magasin bi client tam la quoi. xel même dugalee ci oto bi ndaw si nekk ci taxi bi sëgg ci WhatsApp am bi rek. ba ñu ko egg nga muy sëgg yem ci auberge bi lan la déglul. dama demoon Pikine marché Zinc c'était avant-hier ba ci démb bi ma demee waa ji dafay jaay ay daal moom a yàgg di jaay daal tu vois léegi bi ñuy waxaale noonu ci ay prix jubóowuñu man fay ko 6 000 francs mu ne ma 8 000 moo dernier prix man ko wax dëgg yàlla kon daal du sama daal ma avancé dem si yeneen boutique yi mais avant may avancé dafa ma xamal ni ma ni jox ma sa numéro de toute façon lu ci mënti am man dinaa la woo nga ñëw daal jël dàll bi parce que dàll bi boutique bi dama am ku ma ko bokkal te bëgguma mu xam prix bi ma la ko jaay te du ma arrangé ma ne ko waa d'accord avec plaisir tu vois ma yaakaar ni sax ci loolu mu wax dëggal na boppam ci loolu ma avancé mu woo ma téléphone ni may fayal lu baax ma ne ko yàlla xam na ni loolu laa am su ma mënul jël dàll bi ma jënd njëgu dàll carax 6 000 francs mu ni ma kon génnal ci kaw tali bi ma jox la dàll bi ci noonu avant may génn tali bi woo na ma 2 fois ni ma yow pareegoo ma ne ko pareegu ma dafa am sama achat yu may def ci noonu ma jënd ba pare génn bi ma génnee ci marché bi juste pour Ndoye Bane na xale jigéen yëpp yeewu ci lii man ku ma waxoon lii dina ma daal dama naan la déedéet waa ji ni ma mbaaw laay dem fekk man si ka mbaaw laay ñibbi ma ne ko man ko ça fait l'occasion te mi ngi gàddu daal yi ma ne ko ba tey ma dugg ci biir taxi bi ndakate moom ba mu avancé tuuti wax nag taxi bi xaw ma fu mu xanteeg moom même pas 0 mètre noonu taxi bi di tourner pour yóbbu ñu ndakate waxate nag taxi bi que ni daf ñu yóbbu auberge j'ai mal compris tu vois léegi nag après bi mu waxanteeg taximan ba pare ma dugg pour man dañuy dem oto bi di dem ba gis benn rond-point man je ne comprends pas ma ne ko yow fii fan la muy ma ci yoon bi la ma ne ko d'accord ma ni maa ngi naan taximan peut-être ñoom ñoo xam yoon bi yoonu tëggee ñoom ñoo gën a xam fu gën a gaaw te tey la samedi embouteillage dafay am léegi ci noonu laa kii nekk surtout tamit suñu yéegatee ci oto de grâce nañ bàyyi WhatsApp man mii tey loolu li ma dal bokk na ci ma nekk ci WhatsApp bi yow nekk ci WhatsApp bi aw ma lu dul siggi gis oto bu gaare ma ni waa fii fan la man je pensais que ni waa ji dafa am lu muy récupérer wala dara ma wàcc gis porte benn immeuble ñu bind ci auberge ma yuux ko ni ko ba mu ne ma naam ma ne ko samay bagage mu jox ma ni taximan ngir yàlla yóbbu ma mun ma fu ma la yóbbu ma ne ko si Kambaaw lii man dama yéemu si yàlla tey waaw instant bi nii man samedi la ma arrivé vendredi autant pour moi samedi bi mooy loolu lundi inchallah très tôt le matin damay dem porter ji ko plainte parce que lii commerçant la bu siiw ci biir marché Zinc te lii c'est pas la première fois mu koy def kenn ce qui est sûr mooy tenté na ko def yeneen xale ainsi de suite saay yu bëri na te man maay wax lii ci rajo bi rien que pour alerter yeneen xale jigéen yi nga xamante ni elles ont mal compris xaw ma woon ne nag dëkk bi yii moo fi am ndekete yoo mais nag dama doon wut lu yomb faf lii di ma bëgg a dal maa ngi jégaluwaat bu wér waaw kay. kii nit ku baax la. xam yu mel nii la ñuy def ba ñuy enlever leen wala ñuy def yeneen yi yëpp lu ne mënoon na ci xew. waaw waa ji peut-être lu mu yàgg def la di ko réussir. ku xam bërëb bala tamit bërëb bam ko yóbbu. ku xam bërëb bam ko yóbbu la. seen client la. voilà dafa defe noonu nag xale yi jigéen ñëpp a yem te ñëpp yamuñu.
ñëpp nag yamuñu wax dëgg yàlla waaw ñëpp yamuñu de. def na jëfu ngaaka de. waaw def na fi ngaaka dëgg. léegi man xale bu jigéen bu ko yóbbu. lu yëfu ngaaka yow. non yëfu nga def nii lii dafa xeeblu boppam. waaw jaay mi doo toog. dafa xeeblu boppam di. kon la waa ji doon wax laa lay wax de. muy lan doo toog lan la yow doo toog lii la lanti la waaye yow kii xool lam sentir def ko. waa déet mais xam nga problème juum kay. waaw mooy yëfu ngaa kay rek déggoo ñu la bu ñu la naree ndax ngaaka ngay doon. moom kay bala ngay déplacé wu di gàddu bu fekkente ne egg nga foofu ci mbon. bala ngay déplacé wu di jël risque di dem auberge ñu di la indil ay problème ca buntu ba. kay leeral ko ba mu leer waxaale ko ba mu leer nañ. communication bi moo waroon njëkk de. oui waxtaan. c'est que li waa ji def aayul mais nam ko defee. mooy yëfu ngaa kay rek. léegi problème bi mooy léegi xale bu jigéen bi moom bu demee police lu muy toppee waa ji. enlèvement. enlève quoi. enlèvement tentative de viol. waaw loolu mën naa nekk. tentative de. viol lu koy prouver. li mu ko def détournement de kii la. déet tentative de xale bi est-ce que du mineur sax. kan ci détournement da ko détourné. c'est que kii di wax ni détournement de femme. bu dee am na ci tubaab. bu fekkee am na ci article. waaw. kii proposition indirecte de xaw ma. indécente. waaw indécente et au indirecte contraire de. waa ji moo ko waroon toppee tas yaakaar. tas nu mu tas yaakaar. waa ji kay moo ko waroon toppee tas yaakaar. yaa yebaate yow. déet la Ndiaye waxati na amul. non moom bu demoon ba police. bind plainte lu muy toppee waa ji man loolu laa bëgg a xam ban délit la ko. enlèvement. ku ko enlevé. moom waajee ko enlevé. kay mu yóbbaale la nga dem. waaw ba nga gisul loo xam nga ne taximan bi delloo ma. c'est waa ji xam na fi ndaw si jëm. waa ji xam na fi ndaw si jëm. lu tax yóbbu ko fa mu jëm. est-ce que waa ji amul woon lu mu doon wàcc foofu. léegi bu demee police ne man dama am lu ma doon jël ci auberge bi. non. wala mu ne femme bi moo ne ma ñu dem ci auberge bi. lu ko indi non enlèvement la de. du enlèvement waa ji na négocier parce que waa ji mi ngi yónnee ay audio di jéggalu de. waaw mais dafa ñàkk xam dafa. ndaw si am na ay preuve toog na ci lu leer. oui ma lii de dara leeragu fi. lii nii da nga bëgg ñu la li waa ji wax de li ko waa ji wax. li waa ji wax ndaw si. waa jox ma. non ok Aliou Ba ne xaju fi. c'est que heure bi Sénégal gagné dañoo waroon a yokk heure bi. ñëw Aliou Ba nekk fii di teggi publicité ba ñëf 20 na auditeurs yi xalaat yi de ko ne. fee laa taxaw di kaas waaw Ndiaye fekk ma fa teg ma sama place. Sénégal gagné ngeen wàññi heure bi man maa bàyyi kaas Sénégal gagné ngeen wàññi heure bi. ay ca doxalal waaye Sénégal. président de la république ri président ci côté rompé ko la ba nak sa Dakar ri sa jore li fer ci for ri victoire ko ri président de la république fi nga xam ne fi la Senghor jaar di jaar fi Abdoulaye Wade jaar fi Macky Sall ñam fi ñamaat fi ñuy xaarane ba xam ki woote bëgg a jot président de la république fii ci biir palais de la république kookan la war a doon ak fan lay woote ci Sénégal Racine Sow ci téléphone bi allo kookan la salaamaaleykum maaleykum salaam ana kooku woote kan la allez les lions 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 allo waa kookan la man la Ablaye Diaw reporter